bismillah kon ñu fàttali ne ba tey ñi ci téere bi nga xam ne mooy muxtaarul adab ñu toll ci xasiida ak ñeenteel gi di saramat toll ci dars ñetteel bi nga xam ne defe naa mooy mujj ci xasiida gi mu tàmbalee ci di wax naan waral amaanata wal xiyaanata fajtanib waadil wala tadlim yatiibul maktabu wa isa asaabaka nakbatun fasbir laha man zaara ayta musallaman laa yunkabu wa iza rumita min alzamani bi ribatin aw naalaka al amru al ashaqu al azabu fadra li rabbika innahu adna liman yadcuuhu min xablil waridi wa aqrabu wax na dëgg nee na wara sàmmal al amaanata kóolu tega nit bu la wóoloo na nga sàmm lañu la wóoloo wala siinahum li amaanaatihim wa ahdihim raaun wax na ko mu ne kon maanaam na nga sàmm bu baax li nga xam ne mooy al amaana lu ñu la wóoloo rek ba dénk la ko waa ñu waxante ko yow ci kàddu bu ca war am moo tax ma ne wala xiyaana te war te mooy safaanub amaana faj tanib na nga ko moytandiku bu baax na nga ko moytandiku waaw wax dil te nga maando itam nag na nga maandu wala tadlim mooy bul tooñ na nga maandu wala tadlim bul tooñ kon kat yatiibu dana teey al maksabu pàggu téef la kon loo fàggu rek nee na mu teey mooy loo am rek am ko ci anam goo xam ne day lew te itam day dagan wa isa asaabaka nakbatun fasbir laha man zaara ayta musallaman laa yunkabu nee na wa isa asaabaka ndeem jot na la nakbatun aw tiis du tee rek fasbir na nga muñ laha ñel ko na nga muñ ca tiis woowee nee loola daal ci ay jafe-jafe ñit nee na nga muñ rek te xam ne yàlla nee na inna allaha maa sabirin ànd naa ñi nga xam ne way muñ leen daana le man saa ana kan sax mooy koo xam ne raayta da nga koo gis musallaman muy ku ñu musal dëgg-dëgg ci lépp rek koo xam ne laa yoon ko bu du këpp benn yoon foo gis koo xam ne sax nee na du fakkastalu benn yoon ku mucc ci lépp nee na fan la am pour wax la ne maanaam doo gis sax ku mucc ci lépp ndax yàlla dafay nattoo te julli ñi lay natt man saa ana kan mooy koo xam ne raayta da nga ko gis yow musallaman muy ku ñu musal koo xam ne laa yoon ko bu dara du ko fakkastal du dem ba yàgg dara gaar ko kum foofu kooku fu mu am waxin la mooy kooku amul wa isaaru mi ta ndeem sànneef na la itam mina zamaani ci jamono ji biri batin ci ab sikk la sànni sikk wala tuuma aw naa la ko wala jot la al amru mbir al ashaqu ma gën a tiis al asabu ba gën a jafeñ lu tee fadra na nga toroxlu rek la rabbika jëm ci sa boroom mooy woyof loolu rek jëm ci sa boroom ne saa buñ la tegee tuuma ci kaw suuf wala mbir ya gën a metti wala ya gën a jafeñ dal ci sa kaw ne na fadra na nga woyoflu li rabbika jëm ci sa boroom innahu wér na ne moom yàlla kat àddinaa moo gën a jege li man yel képp koo xam ne yaddoohu daf koy woo min xablil waridi ci buumu xolom wa aqrabu te moo gën a jegeñ itam àddinaa wa aqrab bi ci nekk mooy yàlla moo gën a jegeñ sa buumu xol ndax waxee moom moo waxee noonu ci alxuraan daane ñun yàlla ñoo leen gën a jege seen buumu xol min xablil warid moo tax ma ne woyeflul jëm ci sa borom bu la mbir gaaree te xam ne yàlla moo gën a jege jaam ñëpp seen buumi xol mooy koo xam ne boo ko woowee rek mu dégg la ku nekkal mastataata sa kemplaayal kàttan bi mazilin ci berukaay xanil anaami walis mbindeefi te ne mbindeefi itam boo ko mënee nga sori leen rek waaw lu bari ci ñoom nee na boo ko mënee nga sori leen ndax innal kasira ndaka lu barikat minal waraa ci mbindeef yi laa yusxabu déeful àndanteeg ñoom nee na nit ñi bari na ci ñoo xam ne matuñu àndandoo ndax seeni jikko moom moo baaxul ne kon lu bari ci doomu aadama yi rek seeni jikko baaxul ba tax na matuñoo àndal moo tax lu bari ci ñoom nee na nga leen di sori di beru ku nekkal mastataata sa kempilaayal kàttan bi mazilin ci berukaay xanil anaami walis mbindeef yi innal kasira ndaka lu bari minal waraa ci mbindeef yi laa yusxabu déeful àndanteeg ñoom ba tey wax dar na nga moytu musaahabatal la imi àndanteeg aji añaan mooy nit ku soxar bul àndanteeg moom ndax fa innahu ndaka moom yoon di day wàlle kama yoon di ndikk mi wàlle al ajrabu ku ràpp ka ku ràmm ka al ajrab ku ràmm ka ndaka muy wàlle asalima aji mucc ja
nee na ko ràmm ki ni muy wàlle koo xam ne ku mucc la dara jotu ko bu jaxasu moom nam ko mën a wàlle jàngoro nee na nit ku soxor nam jërul àndal ndax bu yàggee daf lay wàll jikko daf lay wàll jikko waxoon na la ca nax ju naan la wala tusaaxib in arata suxba saa safahin aw asadin aw raxba mooy daa am ñoo xam ne dee su leen def àndandoo kon wax dar na nga moytandiku musaaxabata la mi àndanteeg aji soxar fa innahu naka moom yon di day wàlle kama yon di ndiki muy wàlle al ajra bu ko ràmm ka asalima aji mucc ja ba tey wax dar na nga moytandiku minal mazlumi ci ku ñu tooñ li mu bëgg a wax rek mooy na nga moytu ñaanu ku ñu tooñ yeneen bi ne woon na ñaanu ku ñu tooñ day lu yàlla wuyu lay doon koo xam ne yow yaa ko tooñ bu ñaanee yàlla jëme ci yow rek yàlla nangu ko donte sax ka du jullit moo tax mu ne wax dar na nga moytandiku minal mazlumi ci ku ñu tooñ ndax ñaanu ku ñu tooñ kat nee na sax man balu fett la boo xam ne saa iban aji jam la balu fett la boo xam ne du moy moo tax mu ne waalam na nga xam ne bi an na du'aahu ndaka ñaanam nga laa yuhjabu defu ko yiir ak ñaanam kenn du ko yiir bu ñaanee rek yàlla nangu wa iza ra'ayta ndeem gis nga arrisqa wërsëg azza muy jafe bi baldatin ci dëkk wa xashita ta nga ragal fiihaa ci dëkk ba an yadiqa ci mu xat al madhaba yoon wa mooy demuwaay mazhab boobu lim jiblu mooy yoon woo mën a jaar ba am la nga bëgg bu la jafee ci dëkk nga gis ne dëkk ba am fa dara daf laa jafe mënoo faa amee dara kon la naan farxal na nga laxas mooy jéema la tuxu dem faneen ndax kat fa ardullahi suufu sun borom si waasixatul fada aji yaatu jaww la mooy yaatu na lool inna ardallahi waasixa yaatu na ni na tuulan ci ab guddaay wa ardan ak ci yaatuwaay sharquha moo xam penkom wa maghrib wal maghrib wala sowom nee na wa isaara ay te boo gisee ne daal xazza tëna mooy jafe na arrisqa wërsëgu bi baldatin ci dëkk nga ne ci béréb te mënoo fa am dara waxashita te yaa ngi ragal fiiha ci dëkk ba añ yadiqa mu xat al mazhabu demuwaay mooy yaa ngi ragal ne da nga fiy gën a xat mënoo fa am solution mënoo fa am nu dunde ah farxal la xasal fa ardullahi suufu sun borom waasixatul fada aji yaatu jaww la toolan cib guddaay wa ardan ak cib yaatuwaay sharquha moo xam penkom la wal maghrib wala sow ba wala qad nasaxtuka man nag laabire naa la maa ngi lay laabire ne lii ma la wax lépp kàdduy laabire la in qabilta ndem nangu nga nasixati sama laabire bi xamal ne fa nosu laabire axla moo gën a seer maa ci lépp loo xam ne yu baaxu def na ko jaay wa yuhabu wala dee fi ko maye dina man nag jox naa la laabire boo ko jëlee dana la amal njariñ xamal ne laabire moo gën a seer ci lu ñuy jaay baa lu ñuy maye kon na xusha jàpp ko ilayka mu jëm si ci yow xasidatan muy ab xasida goo xam ne manzumatan lu ñu nos la mooy lu ñu way ci ay bayit jaa at dikk na ka nadmi durri ndikki nosu peri wurus wala nga ne bal xiya moom sax ajabu moo gën a yéeme nen jox naa la xasida goo xam ne niñ ko wayee wayi rafet na lool ba danga naan moo gën a rafet wurusu dur wu ñu nos ci ay per ba yàgg ma ne déedéet sax lii moo dàq lii gën a yéeme moo gën a rafet moo tax ma ne bal xiya moom sax ajabu moo gën a yéeme ndax xekamun ay xekam la wa aadaabun ak i sew-sew wala nga ne wa aadaabun ak i teggin waaw bu la neex nga ne wa aadaabun ak ay baati adab ci waxin wi sulóog bi wa jull ma waaxisin ak lu bari ci ay waar ne lu ci bari nag ay waar la boo ko xoolee da nga koy seetlu am saaluha yu ni mel nee na seeni kem li dawil basaayiri ñel borom gis-gis yi tukkuta bu def na ko bind nee na abiyaat yu mel nii amee solo nii ñaare ñi am gis-gis ci wàllu xam-xam ak udabaaw yi yu mel nii duñ ko bàyyi mu jàll fu ñu ko gis dañ koy bind boole ko ci seeni téere moo tax mu ne am saaluha ay kemam tukkuta bu def na ko bind li dawil basaayiri ñel borom gis-gis yi fasxi kon na nga xerawlu li wax si xasidatin ñel waaraate gi nga xam ne moo ne ci xasida gi aw laakaha méng na la ko nag mooy jox na la ko ku la ko jox mu ne tawdul ulumi kay doju xam-xam yi waaw ka nga xam ne dafa mel ne doju yëkkatiku yi ci xam-xam chamiqaati ya di way yëkkatiku al ahyabu ya gën a wegu ahyab mooy respect mooy liñ naan raxaban wa rahaban al ahyab mooy la gën a wegu dafa bëgg a tagg rek jëmm jooju muy junj moo tax mu ne ali maa ngi ci jiblu aliyan sayidina ali
wabni ammi muhammadin ka nga xam ne doomu bàyyi tax la ci muhammad ibnu ammi muhammad ndax nag da cay jublu rasulullahi digganteem ak sayidna ali la bëgg a wax wala lim ci jublu xañ na ki ko defoon daa tudd muhammad ba noppi doo am bàyyam bu ndaw bu tudd am mbokk mu tudd ali loolu moo dul leer ci man maanaam day ne daal ani mi ngi ci jublu ali yéen sayidna ali ndax nag xali yu ma dëgg-dëgg mu mag ma ak yeneen bi la bëgg a wax wala dafa tombe rek ka muy wax tudd muhammad ibnu ammeem tudd ali ba tax ma waxee noonu loolu moo leerul ci man laa wax waaye daneen daal wob na ali dégg nga wob na ammi muhammadin nga xam ne doomu bàyyi tax la ci muhammad daal ne man ka nga xam ne xos sa jagleen nañ ko bi sharafe ca tedd nga la ar rafi lay aji yëkkati ko al ansabu la gën a tànn daal ne yaa rabbi yow sunu borom salli yàlla nga dool tedd nga ala nabi ci yenente bi wa alihi ak ay ñoñom addal xalaayiq lu toll ni li mu mbindee fi loo xam ne xasruha ak gawam laa yuxsabu deefu ko mën a lim loo xam ne dafa bari ba mënee su koo takk salaatu gu toll noonu neen yàlla na nga ko joyal ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin qasida boobu foofu la yem